bu doon sax ay moyens Italie mënul ëpp ba mu jël. mais nag ñu dellu di ñaan yàlla comme que yàlla moo wàcc bi ñaar mu jeexal ko. ci jàmm salaam ba ñun ñëpp mën a doxi seen soxla. mooy aussi profité ci antenne bi lancer un appel. di xam après feebar bi. yàlla na fi ñëpp yàlla bàyyi jàmm mais dina ñëwal lool. ndax ku ne xam ne économie réew mi dina gàll góose lool. moo tax yu mel ni ñuy prévoir. di prévenir di ñaax nit ñi kon loolu rek moo fi def. il faut ñuy wax nit ñi situation bu amee da nga koy wax nit ñi. ñu xam seen matuwaay. jeexalal bu baax a baax a baax. maytu ndax xew yi amul benn importance bu tere ko ñu wàññi ko. xam nga yaa ngi wax sànq maanaam ci bésu diine yooyu nga xam ni tey jii daal di nañu koy dàq ba nañ jëmmi jamono mais lu mel ni ay ngénte yu mel ni ay ceet maanaam est-ce que nit ñi am nañu information que ni gouvernement bi jël na ay dogal si wàllu googu que ni bu ko fi kenn amalee pour ñu bañ ko amal parce que jaxasoo bi la ñuy bañ. est-ce que tamit yu mel noonu maanaam di ngeen am ay xibaar que ni nit ñi dégg nañ ko te ñi ngi jëfee dogal boobu. waaw loolu nag am naa ci yaakaar bu baax ndaxte fi mu toll nii moom. feebar bi moom yaakaar naa xanaa ko bëggul dégg rek. mais ku yor rajo wala télé doo xëy ba jàdd bis la. ci bëggoo wax la wala koo dëkkal wax la parce que information instant bi yëpp li ko jàll la. moo tax muy profité waat occasion bi di wax ni. maanaam lu nit di def rek da koo tam. te comme jamono ji moo toll noonu rek nan def ndànk rek. dañuy jàll kenn ku ne la nga doon nga dellu ci. ñu waaj ni mbooloo mi. ñuy xew yu mën a doon. bu dee takk ñu def ko takk bu sepp. ba lii jàll kenn ku nekk loo bëgg a def nga def ko. ndax réew amee fu mu toll rek. doomu réew mi moo ko mën a tegal. ndaxte. boo déggee ñu ni Chine. tey jii li gis leen ba feebar ba daanaka ñetti fan yu wàllu. xaalis teg suufee mais yar yi. ak topp ndigal yi. moo ba Chine te nag exemple boobu laa bëgg ñu topp ko rawatina commune Ngaye bi. moom la am sañ-sañ wax ak ñoom. ñu des yi am solo. yàlla na activité ba nga delluwaat ci jàmm. dëgg la gis nañu tamit ndaysaan loolu am na solo digle yooyu am na solo di sàkku rek ci askan wi ñu gën a wàcc waak moom bu baax a baax kon ba tey rek ñu wéy di ànd ak yow si lépp li nga xam rek jëm na ci xeex bu baax a baax feebar bi di coronavirus dañoo gis ay doomu réew Sénégal yoo xam ne dañoo nekkoon bitim réew mais bi ñu waxee ni dañuy tëj frontières yi def nañu lu ñu mën am na ñoo xam ne si yoonu suufi la ñu jaar ba démb rek dégg na ci ñoo xam ne dugg si nañu ñu nekk lim bu takku tey jii dégg nañ ñoo xam ne ñi ngi bàyyi ko Mauritanie ñii ñi ngi bàyyi ko Maroc ñoom it ni dañuy dugg si mu nekk loo xam ne lu metti la parce que jànkonte nañ ak ay ñoom ay coono mais am na doomu réew mi yoo xam ne ñoo ngi ci réew mi waaye xëy na nekkuñu ci seen commune dañoo génn pour dem daani doole feebar bi foofa la leen fekk bari na ci ñoo xam ne tey jii nekkuñu foofu ci commune bu Ngandiouf waaye nag bu ñu demee tey jii parce que dem bi ak dikk bi mi ngi commencé wàññeeku bu ñu demee tey jii nag ba arrêté nañu ko parce que mën nañ ci egg yàlla buñ ci egg tamit su boobaa ndax xalaat ngeen it jël ay matuwaay ba fexe ba képp kuy doomu commune bu Ngandiouf foo mënti nekk ci biir gox yi fasanti ko ci réew mi nga egsi ci sa biir commune jigee sa njaboot seen xel mën a dal sa xel mën a dal. waaw jërëjëf Mamour yi. fii moom nga may ma rek ma teg fi ko tuuti rek. ndax ku ne xam ne commune Ngandiouf moom yàlla dafa def doon ci boo xam ne dafa bari ay way tukki. ñu naan leen ay móor-móor. ñi xam ne si instant bi ña ngi Italie wala diaspora pour mën a nekk rek. ñu leen ñaanal yàlla nañ fa am jàmm bu baax a baax a baax. amiin amiin. te ñu topp ndigle docteur yi ndaxte xam nga ñibbisi bi dafa xaw a risqué. ndax booy ñibbisi yaa ngi jël vol wala yaa ngi jël yoon suuf yaa ngi jaxasoo ay nit ñoo xam si. xamoo ba xam en tant que jàng wala déet moo tax ñu ni. stratégie état bi mu ne kenn ku ne fa nga nekk rek. kon nag wéy ak réew ma ndax yaakaar naa ne la Italie mën. yaakaar naa ne bu ma ne Sénégal mën na ko waaye Italie am na mën ci wàllu fi jaww. te kenn ku ne déglu nga xëy si réew ma nga nekk déglu yéen def. mu xam ko. def ci def mooy ñu xëy si ñu gis ba pare. ñooñu lii sens de responsabilité mooy boo nekkee ci réew moo xëy si dara dafa am. nga jóge ci réew mi ñëw ci réew mi ñuy war njëkk def mooy buñ ñëwee. bala ngaa mën a jaxasoo askan bi vraiment foofu kër docteur ñu xool sa yaram am na lu ci boo xee wala déet. ndaxte boo ko deful sa njabootu bopp yi njëkk a lor
boo ñëwee say soxna ngay nekkal sa doom ngay nekkal. ngay nekkal. wallaay wallaay da lor kenn sa bopp ngay njëkkaloo. moo tax ñu leen di invité ñu jël seen sens de responsabilité. ñu xool comme ni ko docteur yi digle ñu def ko. benn ñi xëy si ñoom ci yoon bi. man de ba ñu maa ngi formation mais benn formation nga gis waxee si. tagay nga fenn wala déedéet waaye bu anam aussi te ñaan mu ko yàlla. lii suñu responsabilité mooy arrêté autorité. ndax bu dee dugg ak génn. ministre maîtrise bi moo ko yor ko xoolee ci arrondissement. mooy le préfet l'arrondissement. ki ko toogal ci département mooy le préfet le gouverneur. bu boobaa xam information bi jar. camarade. bépp doomu commune nga gis foo mën a nekk rek. di nga xam ne boo gëstoo di nga xam ne sa mairie. da nga lay gëstu wala sa mairie dañuy ànd ak yow ci lépp lu mën a doon. muy safaan muy lu neex muy lu naqari. Ndeysaan dafa nekk taxawaay bu am solo ñu leen si jaajëfal bu baax a baax si loolu ndax tolluwaayub jamono la te loolu rek dafay wane ni kon yéen a ngi bàyyi xel donte ni àggagun ci yooyu waaye tamit yéen a ngi waajal lu ni mel. kon xam naa fi may mujjale samay ay laaj rek bokk na ci dëgg la président jël na ci ay dogal ka ni képp koo xam ni wax nga ni feebar bi amul ci réew mi danañu ko jëflante ak yow si wàllug yoon waaye nag teewut xam naa ne di nga ci am xalaat ndax am na ci ñoo xam ne ba léegi dañuy faral di wax man gëwuma ni feebar bi daal am na fi est-ce que loolu ab gëm-gëm la boo xam sénégalais bi war na koo gëm wala doomu ko bi nga ñu war na gëm lu ni mel. déedéet maam mooy man fekkee tiit naa rek loolu moom mooy tiitloo. ndaxte état bi dafa jël ay milliards yu bëri. sëriñ bi ñun ñëpp ñu yaakaar ko mu suñu Mountakha jël 200 millions. teg ci taabal bi ñu ci nga état bi Sénégal ngir xeex bi ñuy xeex. léegi nag loolu yëpp li ñu di ci am comme li ngay def nii actuellement bàyyi sa yitte yëpp. ñëw di wax askan bi. def ci si moyen ba pare nga dégg benn waaye bu am connexion rek dugg naan affaire bi amul. loolu dafa metti te loolu responsabilité boo xam ne kenn ku ne war na koo dàq. ndaxte ay nit bu ñu gas fukki nit di gas fukki nit di suul moom. pënd baay bari loolu waaye pax moom du saam. loolu nag laay lancé un appel solennel. à tout ñi xam si ñoom ñoo composé 107 villages yi nekk ci commune Ngaye yëpp. di jël responsabilité. kenn ku ne chef de village bu nekk. borom kër bu nekk. nga jàppale ci état du Sénégal. jàppale ci mairie bi. ci campagne de sensibilisation bi xam si. waroon ko lancé à partir de mardi. dugg ci kër yi këraan yi waxtaan ak mbooloo yi. ñu xam ne kër feebar bi am na. ndax boo déggee ne tey rek Italie. 800 presque 800 personnes yi mën ci àdduna. waaw. ma wax la lu tax affaire bi yéeme. feebar bi nekkul feebar boo xam ne day rayee. déedéet mais feebar bi wàll bi moo gaaw. wàll dafa gaaw. bu ëpp doole. dootuñu am ay médecins yoo xam ne mën a taxaw. ndax bu ñu nee benn médecin nga am ñaar téeméeri malade wër la. wax dëgg yàlla bala ngaa àgg ci ñaar téeméeri malade yi yeneen yi fi nga fekk. ak suñu réew mi nga xam dafa xaw a néew doole. li xëy si ambulance yi doyul. nit ñi ci saret lay transporté. dara doyul waay loolu li ci am solo mooy le sens de la responsabilité. waxtaan ak nit ñi. sensibilité. groupe WhatsApp bi rajo yi lépp. si waxtaan boobu maanaam groupe WhatsApp bi am na ci solo lool parce que yenn saa da nga dugg groupe fekk fa 200 personnes wala nga fekk fa 150 personnes xam nga loolu am na solo mais am na ñoo xam ne amuñu WhatsApp am na ñoo xamante ni mënuñu am accès ci internet tey ñoo ñu ngi ci commune bu Ngandiouf xëy na sax dugg rajo du leen yomb léegi boo gisee tamit yenn saa yi ay kuréel yoo xam dañuy jóg naan dañ leen di sensibiliser wala yooyu est-ce que tamit loolu doon na li gën ak lan moo doon li gën pour maanaam ñu mën a am ay information yu doy ci wàllu feebar bi ak nuñ koy moytu. waaw ñun nag danoo xalaat. da ci gërëm le secrétaire municipal. ndax ñetti fan yi daanaka mën a mo chaque jour ñooy échanger. ñun li ñu def mooy ñun d'abord na def ay nataal. nataal yoo xëy na soxlawul nga jàng. boo ko nee teg sa bët rek nga xam ne waxal. nataal yi boo dem incha allah. di nga ko fa fekk ñu ko fa à partir du mardi. nga dem xool ko. yeneen bi aussi ñu def ci ay sport. yàlla ñu waxee jaar ko rajo Kër pour ñu xëy si àndal rajo ñu mën ko déglu beneen bi aussi bon ñu dem ci certification. certification mais bëgg nañ sax bu nekk def fa benn defar. waxtaan ak borom dëkk yi ñoo indi pour dëkk yi. pardon réseau baa ngi daw xam naa nga jekkandiku rek mu gën a ñëw. ndax la waaw nga ni chef de village yi. ma ne aussi li mooy dem ci chef de village. waxtaan ak moom jox ay information jox ay numéro de téléphone ba xam si moom lu ñu ci dëkk bi rek. balaa ko maire yi wala balaa ko docteur bi moom chef de village bi xam
wootee ñu ngi xool ba xam ban taxawaay lañ ci war a def. parce que loolu mooy stratégie de communication. mooy da ngay fexe ba laaj ñëpp. laal ñëpp wala bu ñu laal ñu laal 90% population yi. ndax ñii amuñu connexion mais nag ñun am nañ ay fiche ay feuilles yoo xam si dañ ko fas yéene tiré jox ko ñun xam si boo ko nee jàkk di nga xam ne information bi bëgg a jàllale ak li ñu bëgg a wax ci am na solo xam naa ni dañuy ànd lu bëri yoon incha allah rabbi ci jotaay yi dinañ ci ànd ak itam ku mel ni monsieur Bara Diop parce que ñoom it féetewoo ci opposition bi di bay waaram ci commune bu Ngandiouf saa su nekk ak askan wi tamit danañu ànd ak ñoom si jotaay yi ku nekk rek ñu wax ñu ni ñu koy maytoo ak ni ñu koy waajalee numéro téléphone yi jàppandi lool pour yéen muy 77 107 60 25 di numéro Babacar Sall wala sama numéro di 77 909 43 41 ñu pare pour ànd ak yéen ci ni nga xam ne rek noonu la ñu war a fagaroo ndax moo gën faju waaye tamit ñu xoddeeku bala nuy lakkale ndax mooy doon li gën Moussa Sow lan ngay tàggoo ba beneen yoon ñu ànd ak ci yeneen ponk. xanaa d'abord di tàllalaat loxo rek. ndaxte li may wax nii. ci xol laa ko tibbee ndaxte ñun amuñu lu gën a kawe commune Ngandiouf. ndaxte dara boobu bu amee rek. taxawaay ba ca war a def ko. te lii amul ñu ci xaj. amul ñu ci seen. amul Masamba amul Mademba kenn ku nekk da ngay jàpp ne yaay maire. kenn ku nekk da ngay jàpp ne yaay docteur bi. da nga jël sa matukaay. nga sensibiliser waxtaan ak nit ñi. ndaxte que jaboot. jàmm mooy li ko jig. te ñun amuñu lenn loo xam ne boot bi. kon ñuy lancé ñi xam ci imaam yi. bàjjenu gox yi chef de quartier yi. opposition yi comme parti au pouvoir. saari jël bi nga wax ñun ñëpp ñu àndandoo rek. bu ñu ko songee rek yàlla mën nañu see géneen ndam. mais nag bay suñu mëri. nga may ma wax dëgg yàlla ma jaajëfal la di wax bio Mbaye Sall. da wax dëgg yàlla li ngeen di def ci commune bi ma def personnellement. j'adhère à 100% sant naa baax a baax. parce que li ngeen def nii dafa am solo lool. lool yéen a ngi jeete yéen a ngi ni wax man de bu fekkee am ngeen ay jàpp ngeen am ñu xëy ñoo ngi leen di jàppale man de ci laay bokk. lépp loo xam ne li ngeen tàggaat sumb na ko comme projet. wax naa ko mbay woo naa ko téléphone wax ko. su ko nekkee ma ci suuraale. incha allah te dinaa ci def la ci war. dinaa leen jàppale incha allah ci li xëy ci mën naa ko ci xam-xam. ci xëy ci mën naa ko ci samay moyens incha allah. ndeysaan mais di leen sant bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla yow tamit di la sant bu baax a baax. ndeysaan jërëjëf mais aussi kóllëre gi am na yow. di ko gi am ak Mbaye Babacar wax dëgg yàlla ñun ñii daal. saa yu leen ma soxlaa ci yoo xam ne fu mu leen la jëm. amul guddi amul bëccëg. ndeysaan xiir bi nag bu leen ma woowee incha allah dinaa ci. kontaan nañu sant ñëpp. ñaan yàlla. yàlla nañ dem ba feebar yi ñu koy nettali. amiin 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 jóge ci réew mi. bañ a dugg commune nga ñu koy dégg rek te bañ ko gis. loolu daal laay ñaanal commune nga jëf di ko ñaanal waa diaspora bi. ndeysaan te wax dëgg yàlla ngay wax ci ñoom sama xol day fees. ndeysaan yàlla jàmbaar la lool. te ñu lay yóbbu Europe mooy njaboot rek. ak wallaay. kon fan nekk rek jàpp nañ ni suñu xel mooy si ñoom ñoo ngi leen di ñaanal. ndeysaan ñaanal réew mi ñaanal kilif yi ñaanal ñëpp daal rawatina nag waa Ngéyeen Tàggat ci dëgg yàlla. maa ngi ñaan ngeen bokk ci si gën a performant ci réew mi. ndeysaan amiin jërëjëf. ndax dama naan ñi def ci sama askan lañ bokk. ndeysaan est-ce que merci am na solo lool di gërëm bu baax a baax itam mbooloo mi leen di Ngéyeen ca kanam ndax ñoom it ci seen jàppandal ñu ngi ànd ak ñu si liggéey bu baax a baax waaye di la gërëm yow it bu baax a baax ci taxawaay. xarit loolu nag. man bëri naa ko xarit lool nag. waaw kay est-ce que yow it. su ma tuddee sëñ Modou rek. ñoom sëñ Ibrahima rek ñoom rek dinaa tudd ñëpp. ndeysaan jërëjëf wallaay. noonu la demee kontaan nañ ci yow bu baax a baax Modou Sow di am mbégte ci yow di la sant di la gërëm comme ni nuy santé bu baax a baax waaye di sant mbokk yi xam ne it ñi nga ànd ndax ñun si jotaay bi di ko teewlu danañu wéy mbokk yi di ànd ak yéen ci xeex feebar bi di coronavirus fekko ci itam ci suñu commune ba du fa dugg di gën a fàttali rek mbokk yi ñu gën a wàccoo ak dogal yi nga xam ne rek kilifa yi jël nañu ko wattandiku bu baax a baax daal lépp loo xam ne dañu ni lii lu ko mën a joxe la waaye tamit lépp loo xam ne dañu ni dina tax maanaam nga sori ko mu sori la nga di ko jëfee ci comme ni mu waree incha allah kon daal ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun fii si Ngéyeen Tàggat TV di leen gërëm ba beneen yoon ci beneen numéro ñu ci ànd ba tey rek ak askanu commune ba Ngandiouf jërë ngeen jëf.